94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar Babacar Fall journaliste bu TFM publication bi da nga ko supprimé 72 heures yi de ma ne ko 72 heures yi de patriotes yi rek xam nga patriotes yi fi mu toll nii dañoo taxaw temm pour seen réew dañoo taxaw temm pour régime bii nga xam ne dañ leen a jàppale ñu tegal leen projet bi ñu gëm projet boobu noonu nag moo tax saa su nekk rek képp kuy wax wala képp kuy bind rek bay ba nga xool bu baax a baax li ngay wax ak li ngay bind la woon wonni na masla nëppal voilà loolu jeex na publication boobu nu publier pour yéen journalistes yi dañ leen koy def pour maanaam ëllëg mu doon leçon ci yéen parce que buñ leen bàyyee nii di nës-nësal ak di nëppal da ngeen leen di napp noonu ngeen nappee woon état yi fi jaaroon état bii nag dafay bëgg lépp leer jubal la wax jubal ku fi def loo war a def ñu ne ko dajji fang voilà fii ci penc mi parce que loolu mooy defar réew mi voilà bu fekkee dañ fay bëgg a nekk di masla rek ku def ñu ne voilà ñu nëppal masla affaire yooyu noonu voilà kon da ngeen di bëgg di continuer di napp nit ñi voilà di leen téye ci seen coin yi ak ci seen xam nga seen bind ak kenn xamul voilà publication bii ñu def nii ci yéen presse bi xaalis bi ñu leen doon jox yooyu du pour yéen pour jeunesse bi la pour maanaam askan bi li tax askan bi doon bëgg a dee yéen ci kaw ngeen di dimbalante di gën a am voilà ñi ci suuf Sénégal lambda yi di bëgg a dee te ñun xamuñu ci dara moo tax nag toll nañ ci jamono boo xam ne ni lu waaye di def rek nay leer parce que yaakaar naa ne 72 heures yi ak patriotes yi ni leen seen réew jaral li tax ñu nekk ci internet bi di xotteeku yaakaar naa ne position boobu ñu taxawee tey jii yéen ñii yéen a ko wan a taxawee pour leen woon a nungu kenn di leen ger voilà parce que loolu façon ger la quoi pour maanaam ngeen gën a mën a yombal seen léegi pour ngeen mën a jot li ngeen di jot voilà parce que lii mosuñu koo xalaat mosuñu koo naanee am ndox voilà bi mu génnee rek ñu publier ko rek ci la ñu door a xam ne kon ndekete y'a quelque chose lu tax kay patron presse yi di ŋàppeeku du wax lu nekk ñu di ko wax kay ndek booba am na luy daw ci suuf te ñun xamuñu ko ñun Sénégalais lambda yi léegi nag biñ ko xamee aywa dañu bàyyi benn yoon chaque jour réew mi daal jubal lañu wax procès la ñu wax voilà ku man rek yor ay lijaas yu wér te leer réew mi jaral la patriote nga te patriote dinañ ànd ak yow waaye ku fa nekk nag wax dëgg yàlla di def naka sudul noonu ñii moom lépp day leer lépp lu ñuy def rek day leer bëgguñu lu lëndëm nay leer kenn bëggul lu lëndëm voilà kon loolu yaakaar naa ni war ngeen ko xam bu baax a baax moo tax Babacar Fall yaakaar naa ni wax nañ ni delluwaat na ginnaaw ci li mu bindoon noonu waaw xaw tiwit nga ko bind xam nga tiwit nga ko jàllale woon xam foo ko jàllale woon daal en tout cas daal 72 heures yaa ngi fi nëppal ak yëpp a ci yem voilà loolu baaxul ci am réew moo tax réew mi avancé wut moo tax réew mi di dellu ginnaaw yéen ci seen bopp ngeen di am seen i immeuble ak seen i 4x4 ak ndek yéen a ngi mboxam ci suuf voilà moo tax Ousmane Sonko lépp lu mu daan wax rek tey ji ak dëgg gu wér la dañuy mbëkk rek seen patron yi dañuy mbëkk rek di def ci seen i poos voilà mais leer na nañ tey